jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek convocation bi nga xamante ne daal dinañ koy jébbal kii di Amadou Sall réaction bi nga xamante ne rek moom la ca Mansour Faye daal di def moom Amadou Sall mi nga xamante ne rek doom la ci ancien président ba woon di Macky Sall nag convoqué woon nañ ko foofa ca pôle judiciaire financière nekk si juróom-ñaari fan ci weeru mai ci atum 2025 waaye nag ñëwutoon li ko waral nag mooy kenn xamagul rek lan moo tax ñëwul waaye nag enquête bi nga xamante rek moom lañu ko visé ci transaction yu doy waar yi nga xamante ne rek dafa daal di bootu ci 125 milliards de francs CFA lañu koy toppee ginnaaw rapport bi nga xamante ne rek dañ ko daal di xamle foofa ca CENTIF parquet financier bi nag dat nay jël ab mandat de dépôt jëmale ko ci képp koo xamante ne rek laalee nga ca moo waral kii di Mansour Faye mi nga xamante ne rek mag la ci ex première dame di Marème Faye Sall nee na nag nekkul Amadou Sall la ñuy soxla waaye bàyyi Macky Sall nag la ñuy visé di kàddu yi nga xamante ne rek ancien ministre dat na koy fësal ci ab entretien boo xamante ne doon na ko amal nag niki altine bu ñu sukkandikoo ci l'observateur mi joxe boobu lee xibaar moom maire bu Saint-Louis daal di nay wax ne rek yëf yi nag du sotti benn yoon ndax résultat bi nga xamante ne rek moom lañ ca bëgg moo di ne dañoo daal di jortu te mbir mu nu mel nag dañ cey daal di lajji ndax moom ci jëmmi boppam rek jamono ji mënuñoo laal njabootu biologie Macky Sall wala sax njabootu politique am di kàddu kii di Mansour Faye moom ci jëmmi boppam daal di ñu wax nag li nga xamante ne rek moom la réew bu Sénégal daal di doon nag réew bu Sénégal tey jii fu mu mënta yegg rek Macky Sall moo ko fa daal di yóbbule waaye nag gis nañ ne rek ñi nga xamante ne rek ñoom lañu ko dénk xamuñu fu ñuy teg seen tànk ci naka noonu nag kii di Macky Sall ma ngay wéy di liggéey bu baax nag di briller ci monde bi ne daal yëf yi yàq dëgg la di kat yu nga xamante ne rek Mansour Faye daal dina koy xamle du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen ndaw ci seeni xibaar